woy leen di abonné suñu chaîne bii di Az-Zahra TV ngir ngeen di mën di jot suñu vidéo yu bees. bismillahi rahmani rahim alhamdulillahi rabbil alamin huwa arrahmanu amanna bih wa alayhi tawakkalna wassalatu wassalamu ala sayyidina muhammad al amin wa ala alihi tayyibin at-tahirin wa ashabihi al akhyar al muttaqin wa ala jami' anbiya illahi wa mursalin wa man tabi'ahum bi ihsan ila yawmiddin. mbokk yi ñu ngi nuyu ñëpp di ziar ñëpp di balaax ñëpp di ñëwaat ci seen guddi tedd yi ñu nekk di nafar yonent Yàlla Muhammad ak li mu andi démb ñu tollawoon ci xasaa'isu ash-shari'ati al-islamiyya jëloon ñaar tomb de mooy ar-rabbaniyatu wal insaniyya tey ne ñu war a jël ñaar tomb yi ci des te mooy ash-shumuliyatu wal waqi'iyya. sharia bi nga xamante ni moom la yonent Yàlla Muhammad andi jàngale ko dafa nekk sharia shamila maanaam dafa nekk lu global, dafa englober toutes les dimensions de la vie sur terre. lépp loo xamante ni daal dund suuf laaj na ko ci côté bu ne sharia bi làmb na ko jàngale fa yoo xamante ni bi ni doo ko fekk fenn fi loolu foofu pour que dund ak nit mën a nekk dund goo xamante ni bi nii dund gën a tëx la. shamila li jamii nawaaxil xayaat al insaniya bi wad'i manhajin mutakamilin laha wa shamila li jamii muqawimat al insan min nafsin wa aqlin wa badan. dafa làmb lépp loo xamante ne bi ni moo laal dimension dundu nit ci kaw suuf, bakkanu nit lépp lu ci aju, xelu nit lépp lu ci aju, yaramu nit lépp lu ci aju, ruux nit lépp lu ci aju. sharia bi jàngal na ko nit bu nit nekk ku tedd. bii des mooy waaqiya, maanaam dafa nekk lu réaliste, dafa ànd ak waaqiya. fépp foo xamante nit ma nga fa nekk di dund bépp problème mu fa am rek maanaam tu'aaliju ummahatil mashakil allati tantabul bashariya. daa bépp problème boo xamante ne bi ni humanité dafa koy am ak fu mu ko mën di amee jamono ji boo ko mën di amee rek bu ñëwee ci l'islam fekk fa solution boo xam ne du ko fekk feneen. kooku moom mooy sharia yonent Yàlla Muhammad. sharia boobu nag bi mu ñëwee umma bi ko porté foog ñu taxaw ci moom al umma al islamiya, taxaw ci ay jagleem ay xasaayisam. kon tey bi ñu paree ci sharia bi wax ni am na ñeenti xasaayis, ñeenti particularité: rabbaniya, insaniya, shamila, waqiya, shumuliya, waqiya. dañuy ñëw ci xasaayisu al umma allati sanaaha sayyidina rasulullah. xam azamatu sayyidina Muhammad, la grandeur des prophètes Muhammad mi ngi nekk ci xeet yu mu créé. waaw, xeet loo xamante ne bi yàlla moo leen mënal ni yéenee xeet bi gën ci nit ñi, ndax mbaax ñoom ñoo ko mas a matal. xam nga mbaax te mooy at-taa'atu al munasibatu lil insaan. yàlla wax na ci alquran karim nee na lépp lu yàlla bind rek day topp yàlla. wa in min shay'in illa yusabbihu bihamdi. lépp mu ngi dund ci soumission, obéissance absolue à Allah, mooy at-taa'a al mutlaqa lillahi subhanahu wa taala. maanaam gaynde gi, fas wi, nag yi, planète yi. waaye nit topp yàlla ak nit day fu wuuteeg topp yàlla leneen lu dul nit, ndax li yàlla def ci nit def ko ci beneen bi naafon. moo tax borom xam-xam yi di wax at-taa'atu al munasibatu lil insaan. taa boobu dafa am ñetti dimension. daa am la ñuy woowee dimension culturelle, al bu'd al ibadi. ibadaat yi mooy julli, woor, aj Makka, génn asaka, jikko ji rafet, dégg nga gérer relation yi ni yàlla bëgg ñu gérer ko, relation diggante nit ki ak boromam, diggante nit ki ak moromam itam, diggante nit ki ak mën naa fan yi fi nekk, diggante nit ki ak boppam, diggante nit ki ak àllaaxira. yooyu yëpp ñu dugg ci cadre ibada, fiqh moo koy jàngale. kon mooy li ñuy woy la dimension culturelle. am na lu ñuy woy dimension spirituelle, at-taa'a al-ubudi, te mooy nit ki tàggat boppam ba xolam yàlla du ko rëcc. al-irtibaatu al-qalbi ad-daa'imu billahi subhanahu wa taala. loolu ñu ngi koy jàng ci al-irfan wala at-tasawuf wala ilmu tazkiya moo koy jàngale. am na lu ñuy woy dimension civilisationnelle, at-taa'atu al-istixlaafiyatu, damay taxawal xadaara aadila. xadaara aadila mooy civilisation bu maandu, xam ne nit dana ca tedd,
taxawal ko ci ñeenti kono te mooy ixtiraamu nizaam respecté nizaam bi tax adduna bi ci nizaam lay dox rabbuna allazi ata kulla shay'in xalqahu summa hadaa leeral nañ ko dem lépp ci nizaam lay dox istismaar waqt temps bi la yàlla jox te mooy nokki bu ci nekk nga def ko lu yàlla gërëm ñetteel ba mooy nashr wa tarsix luxatil ilmi wal maarifa xam-xam yaatu ndax xam-xam ci la peuple yi di jógee bil ilmi tanhadul mujtamaat wa tatatawar ci xam-xam yaatu ñetteel ba mooy al amaana wa mukaafahatul fasaad honnêteté ak xeex lépp loo xam yàqu-yàqu la yàqu-yàqu jikko yàqu-yàqu pas-pas yàqu-yàqu ba ci yàqu-yàqu sax bi environnement bi al fasaad al bii yàqu-yàqu fu mën di nekk ñu jëlee ko fa dégg nga bu ko defee ki ñeenteel mooy al mas'ula al qiyamiyya qiyam ñi nga xam alquran andi na ko te mooy mbaax yi fa amma man a'ta wattaqa wa saddaqa bil husna al husna mooy mbaax yi nga xam moom mooy composé nit parce que nit kaa'inun qiyamiyyun ghaa'iyun haadif nit ci ay qiyam lay dox ay qiyam ay jikko yu baax fitra mooy l'ensemble des vertus qui font l'humanité mooy mbaax yooyu civilisation boobu donc moo taxawal ko moo la ñuy wax ak temps al istixlaafiyya te mooy penc mu set la développé adduna bi ansha'akum min al ardi wastamarakum fiha temps bii xale bi nii mooy dimension yooyu benn xeet moo ko mas a matale ba plafonné mooy xeet yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam xeet yi fi jaar yëpp dimension yi feeñul ci ñoom waaye xeetu yonent bi ñoom mas a def temps ba xamante ne nii dimension culturelle bi dimension spirituelle bi dimension civilisation yëpp mat sëkk waaw yëpp mat ñoom ñoo civiliser adduna bi ñoom ñoo fa tasaare mbaax ba Verdier wax ci téereem ba ni bu du woon nag taxawaayu jullit yi duñ jot ci la philosophie grecque jullit yi ñoom ñoo ko yàq ci arab jàngale ko demoon nañ ba Poitiers ci France Espagne amoon nañ fa ay daare alxuraan yoo xamante ne bii ni Italie rek amoon na ñetti téeméeri daare alxuraan kër yoo xam yëpp mi ngi jàngale fii ci Xurtuba jumaa jooju dañu faan taal juróom-ñaar téeméeri sondeel mooy sondeel yoo xamante ne day ngande ba toll ni cours guddi gu ne di jàngale ba jàngale médecine di fa jàngale pharmacie di fa jàngale mathématique di jàngale xam-xam yëpp xam-xam islam yëpp xeet woowu nag dafa jar nañ ñu taxaw ci ay particularité am incha allahu suba dana ñëw ci xasaayisu ummati sayyidina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ak xeet woowu di ñuy liggéey ci adduna bi ak kër bi nërmeeloo li ci adduna bi ñàkk ba am ko ci biir téere sa wax maa saa xessel alamu bin xitaatil muslimin kon xeet yi nga xamante moom dañoo xamante ba tabax ak naka la ko tabaxee ak manhaj bi nga xamante ne bi nii al manhaj at tarbawi bi nga xamante bi jëfandikoo pour tabax xeet wi te yàlla tudd ko ñeenti saar suratul baqara ñaari yoon suratul ali imran ak suratul juma dana ñëw suba ci lim gën a yaatoo incha allah xasaayu sayyidina muhammad xasaayisu ummati sayyidina muhammad sallallahu alayhi wa sallam ak xasaayisu al manhaj alladi bihi sana sayyidina rasul hadihi al umma kon loolu lay ñëw suba incha allah muy xeet bi ak ay jagleem ci guddi yi ñu nekk ñu ngi nuyu ñëpp di ziar ñëpp yal na yàlla defal ndimbal walhamdulillahi rabbil alamin jërë ngeen jëf. wéy leen di abonné suñu chaîne bii di Al Zahra TV ngir ngeen di mën di jot suñu vidéo yu bees